noon ya bañoon am na jaay fëgg jaay lu mu nar dem na ca kanam am na lu ma jaaxal xamoo li ma jaaxal engagé fu mu nekkoon ba njaay di dem moo ñu yem ndax ci kaala dëkk bilaay yéen waa koñ be njaay de saraami ci koñ bi bilaay moo ñu la jël moom la mu nekkoon ba tey ji bàyyiwu ko bilaay yéen waa koñ be njaay de bañ de dafa dox dox bu réew la day xaañe day dóore e gaa yi bañ rek ci dox doyul bay des mbaay waxloo ma la ak benn manquant waxloo ma la ak kenn ku matul mbaay bàyyi koo ko dugg ci moom kii dama ko classé bu wax ak moom waaye sam naw leen kii nga xamante ne ñëpp a ko ber ñëpp a ko bàyyi sànc 4 ans ñeenti at yàlla nga yor ko sànc mën a fexe ba kuule tabaxoo kuule woo naan kafe lekk mburu tambambalu yaa ngi tooñ de ma classé la sama benn xarit du wax ak yow yaa ngi tooñ de galas maa génn ci yow sa nawle benn karale dalaa gën sa nawle benn karale dalaa gën yow doo karale de yow ay kañ la kër gi di muuru ah yow waxuma yow xam naa bëgg nga xam ko xam la mel ni fa sa bërkeel li bàyyi koo gis dugg si moom sa kanam lekkatu laax bi nga yor foo jógee yow tudd ba da ngaa lekki woon laax ah déedéet damaa ne mënut a tudd ma doom gi ñu tudd naka lan tamit ay waay loolu nag laa fàtte tudd boo dem laax la ko yóbbu laax rek lekk laax rek bàyyi loolu ki nga xam ne comme laa nga sosal nga dugg ci moom waa ki day noonu Amadou Aw mii kenn wax ko dëgg de heure bi lay nodd ah déet loolu amut heure bii déedéet noddul de noddul Njaay li ma yokk a tax a ñëw sax mooy akamalaa ba nag akamalaa ba nag akamalaa ba nag xam nga lu ma la bawee mooy mbaa yow da nga maa war a sa sàcc ci yow sàcc waaw mbaa bi nga fi ñëwee ba léegi sama loxo jugul ci yow benn yoon lu ma am bokk naa ko yow sans place bi mënoo fee ñëw ba ñibbi sa wërsëg fekku la fi mbaay ki sama ginnaaw gi nga bootu fukk yi ma am jox la juróom jël juróom nga ñëw fekk ma may nelaw nga may sàcc sàcc waaw Njaay sàccuma la de damaa gis nga tëdd nan daan def dëkk ba di def mbale féew njaga ak yooyu ak gar doomi ragal du ci bokk man yooyu laa ñëw doon ko renouveler waat nga jàpp ne ak sàcc la waaye loolu du sàcc. ñaari gi nii dugaloo sa poche nag. waaw loolu ay kii la rek ay teg yi daan def dëkk ba la rek waaye xam nga ne yow man jaay rus naa laa sàcc ndax bi mu nee cëpp ci dëkk bi naka laa ñëw ci yow nga teral juróomi junni nga ma njëkk a jox na ma fayal néeg. Mbaay. waaw xanaa xam ma sàcc si deret lay ne. lu la jëlee atelier Pablo. indi fa jees neer. nga ne ko mbir dem jaay ko ñeenti téeméer. déglu ma rek jees neer bi vraiment bi ñëw atelier Pablo yëg ko. génn ci yow ak nag laax la déglu rek. loolu du man Ibra Ndiaye déglu ma Ibra Ndiaye moo jël jees neer jaay ko Massayer Diouf. waaw yaa ngi dégg. waaw léegi nag Massayer bi mu demee ba ci palaasu mut seen Lamp Fall Couture. waaw maanaam di ko ñawlu. waaw léegi nag ci la jees neer ba feeñ. jàpp ne man maa ko jël. waaye man bu ma ko ji. Mbaye lu la taxale xaal bu toj. ja baal ma kooku. nit ñi tudd ay dof. gënal ab jaka xaal bu toj dof la. ya loo da nga ko bëgg a def. dof bi investir. fu lu mu investir dof bu gën a Jakarta jox ko ay ni leen ceg leen. yow kaay max la nag dof yi ñi ngi am ay millions. waaw dof mi ngi ay millions yaakaar ne nit la fekk du nit ab dof la. waaye nit ñaa ngi sàcc dof fi Mbaye bàyyi sàcc gënal ko nga war a bëgg gënal ko nga war a man nan bàyyi yooyu ay xam lan moo ma fi indi man da ngay sama doomu ndey di sama xarit munumaa dem bala man su ma demee ba munumaa xëy gis Njaay fëgg jaay ma dellu Mbàkke moo ma ko gënal ndax yow da ngay sama lépp xoolal quel que soit alpha man da ngay sama lépp waaw quel que soit alpha dafa li nga defoo dafa xoolal amal lool dimbali ma rek dimbali may ma lool wala ko ñaar tërale ma ko dafa tërale ma lool xoolal foofa nooy na lii laa nam lii mënu ma laa ba
lii laa nam ceew lii xam nga lu ma neex ci yow waaw mu dangaa ngéwale ah xoolal fa ko teg dafa fees gis nga oh mbaay da ngaa bañ ba ne ma mbaay waaw ma mbaay biraan jigéen ma caandoore chauffeur mari góor borom la petit sugeer Cheikh Mbaye Daawur Mbaye waaw laat Mbaye Birama Caa Mbaye tarba jënd Mbaye man maay borom mbaay mi jënd yi waaw waaw boo ma de géew boobu sa lang rek ris na loolu am mbaay koo séddul du am nee naa la dëkk bi ñu dëkk boo fi bokk loolu dañ koy tooñ borom bëti guddi dëgg la la yaa gën kenn du yow dëgg la sàcc rek ay sa cat kenn day yow boo ci dugul toon loolu rek ma rus mburus nag maa yow a yem waa mbaay waa mbaay waxuma loolu mbaay sama xarit cagam Zahra Zahra tey laa xam ne nag du caga bu ndaw caga bu mag la xam nga Zahra dafa am ku noonu bëggante koo xam ne ci téléphone lañ gisantee waay si di ko teral waay si nag moo war a jóge bitim réew ñëw waali si waay si la tudd waay si waaw waay si moo war a jóge bitim réew ñëw waaw bu ñëwee Zahra ne daa bëgg mu wàcce ko sama cantine bii nii fii la koy wàcc ku jógee bitim réew bu jógee aéroport man nag doomu réew mi laa léegi nag Zahra neen dina teg sama loxo bii fukki junni ak juróom baal li ngay wax da ngay soof fukki junni ak juróom laa waaw fukki junni ak juróom xam naa ko nee na ma lay teg sama loxo bii bu ko tegee sama loxo ma waajal waaj te dama def dara bàyyi la altine ak jàmm bëgg naa nga xëy si boo ñëwee ñu toog teeru waaj cum dañuy jël traiteur dañuy def togg ay fruits dañuy togg ay banana ay pomme ay orange ci fukki junni ak juróom waaw ci la ñuy def lépp xaj na ci waaw am naa traiteur boo xam ne maa ko njaay traiteur mooy traiteur fookaay yooyu waaw ñooñu nga xam ne dañuy nekk seen kër di toggantu nii rek diglu leen nopp daloot na yéen waa koñ bi njaay de egsi na waa koñ bi kaay leen xool ku ci génnul danga sox bu waa ji dikkee ñu gis Marème Aw madame la maire waaw waaw duñ gis Marème Aw wax ko sunu soxla mu taralal nu waa ji loo bëgg la ne ah madame la maire ma ko daal aaw ah man ngay laaj Marème Aw yow duñu laale ndax la borom teranga la de xam nga nu mu def xam nga nu mu def waaw damaa ñëw seen kër fekk ñu togg mbaxal muy lekk mbaxal ma waaw ma ne cas sama kudd mu ne ma bu mu ci dugg ndax la yee aja père yee sama père a ngi nii aja père fëgg jaay père fëgg jaay na mu naa la ah père fëgg jaay lan laay mën a wax ak yow ni doo ma faale mais mooy damaa dikkale ni dafa ma dara damaa dikkale rek looy dikkale men man su ma ñëwee da nga war a gis men ndax man maay rapport koñ men chien nag booy amoo jom nag oh booy li ma doon fii keroog tey yaa ñëwaat bàyyi fekk la kii moo ñàkk jom père man damaa mën rab waaye nag yàlla dogal na mooy projet bu ma waxoon nga financé ma amoon na ku ma financé waaye nag dafa am benn gars bu ma pirate léegi nag ma bëggoon nga jàppale ma pour ma protéger sama son bi yow ku lay pirate lu muy wax benn gars da moo ma pirate maa jékki-jékki dugg YouTube di xool gis muy rab sama rab man ni waa instant yi nag damaa bëgg a dem ñu jàppale yow laa bëgg nga ñëw nga jàppale ma protéger sama son bi maanaam pour sedda sa yaram bañ laa sonal man jàppale wu ma la ki la pirate sama yoon nekku si waaye Ndiaye Fëgg Jaay yooyu ñi ngay jàppale man maa leen gën waaye ñoo ma la gën a ginnaaw loolu nga ko gisee kon garaaw kon bàyyi ma dem kon ñeneen jàppale ma demal booy demal toogal mbay bàyyi ko mu dem waaw dama lay expliqué Ndiaye mun rab yow fii lu ma fi ma sa fekk rek participé naa dëgg la kii xale yi dan laa taf kam ka nag yow am muuma ngay encouragé koo xam ne lamb mi dafa mel ne lu naan alcool ak ku dof kii nag wax dëgg yàlla mën naa bokk ci équipe nawetaan bi nag dëgg daa am tem nekkuma jour nawetaan bi rappeur la rappeur booy dama lay dimbale rek da nga réglé man jàppale wu ma kii da nga réglé man bëgguma xale bu dang ngaam yee mbaay kii jàppale wu ma ko bu ki sax nekk waaw dama buy ma Njaay kii xale yi kii bu ko neexoon di agressé fii agressé wuñ la fii jëluñ sa xaalis fii nañ ma ray bu ko neexoon def wuy ma Njaay dimbali ko te yàlla tax dimbali ko léegi balaa loolu yow li nga defoon li nga son bi wax ko yaa ko jàppale waaw da koy ànd jàppale rek nag jàppale wu ma ko de man jàppale wu ma ko de kii jàppale ko dem di liggéey ci galas mais maçon may fay jour waaw dimbali ko rek Ndiaye Fëgg Jaay bu wax loolu léegi ñëwal ma déglu jàppale wu ma sama son bi waaw ñëwal ma déglu yee tel ma gin cak de man loolu mënu ma ko te moo teego dafa dis te man xamal la waxal boo dee da nga engagé yaay ko ma bëgg a loolu mooy refrain loolu bu amul ci rab du neex looloy refrain bi mais man gin te mënu ma koo tee ki fa nekkoon moo ma ko toon teel ma foofu day doo ko teel damaa
damaa mën rab teel ma foofu. génn cek génn dafa di génn cek waaw disul. génn cek génn cek yee maa ngi jàkkaarloo benn picc naaw ci ciw. moom mu ngi naaw menn kuy wicci ciw. di wicci xoolal menn ci ciw di ciw xoolal ànd ak picciw. yee génn cek teewaatal bul bàyyi. Ndiaye numéro police doo ma ko jox. xoolal wicci ciw xoolal xaaral ma rab ci yow. waaw baax déedéet bul rab ci man dimbali ma ngir yàlla booy man doo ma jox numéro police boo jógal. Ablaye Banana. dama koy dagg ci set. jugal moom lay rabal. jugal Ablaye Banana jugal. yee. déedéet bu ne yee de demal rek baax na. kon Ablaye Banana yee lokko di bëri kañ lay xaar mu naan bu nuy saaf mu naan wu yaay yooyu kii waaye ay pataas sama gënal pomme de terre kuñ ci tëj police bu sa avocat baaxee doo fa toog bi képp rappeur la moom man MC la moom MC lan la Ndiaye nag sa xol bi dagg na bu yàgg. sama rek dafa këttatoo. sa xol bi dagg na bu yàgg. gis nga nag li ngay jàngonteel fii. gis nga gone yi bëri naa ki du kii kese de. am nañu koo xam ne fii la dëkk. Karaara. Karaara man. gis def na ay son. moo naan. kalaamu la. tibir si la. xoolal ñu la ko defee. sama xol bi bu ma ko fekkoon man dama koy ba mu ñëw ma waat nopp bi. dootul am Ndiaye yow sa xol bi yaatal nga ko de. ak a osé. ak a gëm boppam. ndeysaan mais kii moom bu dee lii la rab lii moom bu demee naan da koy protéger. ci ci laa xamul lan la ci. doo ko xamee nga dimbali non man nag Ndiaye nag neexul ba neexul waaye yërëm naa la. Ndiaye koro ngóor si ma fekk fii xaw ma ay ras sala yor xaw ma ay meese lakk. gis nga mu toog naan man damaa yaakaar ne woon danoo collé lambi. da laa dund Ndakaaru Ndiaye moo tax man. ay Ndiaye kenn nga ñëw Mbàkke. man su ma demee àggal dama ko mérito. mais du ñu Mbàkke nga toog fa benn weeru yàlla ñu namm la ñoom. ma dem Mbàkke. waaw fekkante fa yeneen xale yi boo ngoomaane ñoom Salaam ñoom Abdou Salaam. salaamaaleykum. waaye si jàmm. yàlla ma bindee nii yàlla moo bind ko dama teg ay naqar ku yëg man ni ma ko muñ la dégg. te loolu yëngu ma fi de affaire bi laa fi jur gi ma lii yëppay métti keroog fii xaw nga ma fay rey jongo damay def te nag affaire bi dañ koy yokk rek 300 la nekkatul 100 francs. juuti bi 300 la dégg. waaw. neen waa juuti man bàyyi naa. per yow ngay ibbi si koñ bi ngay jaay si koñ bi avec ça nga ne leen doo fay jut. damay waay soo fay jutee patente mooy ñëw tëj la. patente léegi patente laa soxla nag. très bien. baara juuti soxlaatuma la de. patente laa soxla ñu mag ñii ni kànnaar yi. jox ma tëj ma ka baab dimbali leen ma tëj leen ma ngir yàlla. per wax la si kii mu jox ma su nekkee bëgg na am jàmm. waaw danaa wax ak moom mais Ndiaye xam nga ne Sénégal nag war na noo woote war nañu ñoo de. jàpp frontière bi ubbi ko ba jaaykatu mango bu dugg. te nag bala maa bëgg a dee muy tubaab di wax naan ni gis nga yow munoo wax a wax ba nekk sénégalais pël la fuuta nga. Ndiaye da ngaa paas ñëw. Ndiaye je suis fier d'être guinéen. mooy kaay mu jox la wax na kaay mu jox la. dama bëgg nga wax nga totalel ma ñaata la Ndiaye ji maam war a jox nga wax ma ko. ma jox la loolu am nañu bu la kii jox 300 la la kay jël fii baaxul. man dinaa génn bàyyi ko booy bàyyi. non ok. non bàyyi ko man la. non tout gaaw. yow kii bu la dee damaa bëgg a waxtaan ak yow waxtaan ak àdduna. waaw kay. waaw kay. jël. may na ko nga am peu près jël. ñibbil Mali. mbaa nga ñibbi ca jaaykatu. jëlal. xoolal ñibbil Mali. très bien. mbaa nga ñibbi ca jaaykatu ko. jël. per jël jël. ñibbil Mali Ndiaye maa ngi tuub de Ndiaye. balaa nga xaalis. wax na dëgg. balaa nga xaalis. wax na dëgg. fii moom dugal. acca baaba dugal. bu ma laaj xaalis. jaarale. pour le foot sonal nañ ma waa yow. mais sil. jaaykatu koko yi ñu doon. billahi boo jàpp woon nii. moo tax doo ñibbi yow. yow doo ñibbi de yaa may sotle. boo ñibbee ma dee. ah déedéet waaw ma léegi man maa ngi dem kër ga. Pël Fuuta fu mu bii fii ban côté la dëkk fii ban côté la dëkk fii ah ci xeeñ na. ban côté la dëkk fii donc xamul fu mu dëkkee de. kon baal ma jaar ni pour lan dem pour ñu bañ a daje maa ngi doo dem. non baal ma jaar ni pour. foo jëm. waaw baal ma jaar ni pour ñu bañ a daje Ndiaye. ku fi des man kas. waaw yow yaay jaay man jaay ma damay liggéey. suñu wax rek ku fi des. waaw mu fekk la fi yow. demoo de. waay bàyyi ma waay Ndiaye. borom tubaab waay bàyyi ma waay Ndiaye. waay bàyyi yow. waaye demoo. waaye demoo waaye toogoon lool. déglu leen nopp dalooti na yéen waa koñ bi Ndiaye
koñ bi kaay leen